ko social ñina ci kado di bir senegal nja wiñu lemp wi na ci ka lemp blinkutu kon ñant neema nja kon ñant tuñoti ko mey wu ko ko tromper nja ñant tuñoti ko mey wu ko ka kabila bata nja fa parce que ntari bañan ci gaja way nasi nako kaatu pici mais nasi ndo nat ka pici di ga ci mais ci nasi kaatu pici nja ga keyul ana présenter candidature mais legui bañan ka te ah bañan ka te na yenti rek ni ya parce que leer yu ba jaku wi blay ou leer yu ba tay pour campotar na yenti rek neej blay ku ñame beure na dugg ci geew gi bu kenn ne président amul droit koko am droit ba mot seuk kon ku ñame na dugg ci geew gi parce que ñun ñokay ñaan ñun wa benno bak yaakar yep ñokay ñaan président de la république mu jappalé waan toga ci bi rew mi ou li ñew ba yetti ñi ma ñako ba ñaan ñaan président de la république teunk ñia parce que ñaani me nako ci kessu sénégal ñako teunk dina toga merci beaucoup merci mom lañu bëgg